su fekkee dafa war a neex na neex su fekkee dafa war a neex na neex lii dafa fees topp na bi ngi tuuro lii dafa fees topp na bi ngi tuuro Hady Niang lii dafa fees topp na bi ngi tuuro rosta naa la bëgg a seet si topp na bi ngi tuuro. Bienvenue, bonjour et bienvenue dans votre émission Rëkkante bi qui aura lieu tous les mardis ici à Paco TV si biir loolu maa ngi nuyu tey tamit téléspectateur ci na tamit naataangoo ak bépp fan nag di wax ne tey yéen a ngi waat si beneen numéro seen émission Rëkkante bi ak DJ Diaz ak gan gi nga xam ne la ñëpp doon xaar gan gi ñëpp doon xaar gan gi nga xam ne waxuma sax teewaay bi de mais affiche bi rek def na gis-gis laataa teewaayam ndax man affiche bi sax moom mu mujjee bu doole man ba si biir loolu maa ngi nuyonteeg bu baax a baax waa groupe Diego muy mbootaayu mardi sa biir Tivaouane Peulh nuyonteeg tamit bu baax a baax waa cité police fàttewu ma leen mu ko ak son ex monsieur le président Abdou Mboup waa groupe Kar Natangué bi mouvement Kar Natangué maa ngi leen jaajëf bu baax a baax mais xam naa ne ma bàyyi la Pape Seck nga nuyonteeg téléspectateurs yi fans yi. waaw DJ Gaz ma leen nuyu bu baax. ñu ngi la koy fayaat. di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. di nuyu képp ku ñu fekk Tivaouane Peulh di bëggee gaa yëpp di bëggee képp ku dëkk Géejawaay ji ma jógee maa leen di siyaare di leen bëggee man Pape Seck doomu Géejawaay maa ngi bëggee ñëpp di leen nuyu leen wax ni man seen doom la nekk jeune talent dëkk Géejawaay bëgg ñëpp teg ma loxo incha allah rabbi. te noonu la fay demee sax bu soobee yàlla si kàttan suñu borom gëm naa ne ñëpp dinañ la teg loxo maa la ko dig daal moom te day am sax incha allah mais est ce que mën nga ñoo xamal bu baax a baax kan mooy Pape Seck ak fan la Pape Seck bàyyi ko. waaw Pape Seck moom dafa nekk xale boo xamante ne moom bu dee ay way rek dañ naan da koo doon ndaxte man Faramareen laa ndax man Jarga Seckee sama maam waaw kon loolu deret la boo xamante ne kon dëgg-dëgg dafa nekk ci man foo ma appliqué ko. deretu Faramareen a forcé ba ko. teg ko ci taabal bi wan ko gars yi. wala leen di ma maye kan pour ñu xam Pape Seck réalité dëgg kan la. waaw mu nekk doomu Géejawaay juddoo Géejawaay màggee Géejawaay yoroo Géejawaay nekk di dund deretu Géejawaay it mooy daw sama yaram kon di wax gars yi yéen ñëpp di si kanam réew li bët ku déglu di nga dégg. dëgg la mais est ce que mën nañoo xam bu baax a baax Pape Seck ban année depuis ban année yaa ngi si biir aar bi nga nekk ni def ni waaw aar bi yàgg naa ko bëgg dëgg bokk na sax bu ma dundoon sax mooy ay làmb ak yooyu noonu topp booy ay làmb ak yooyu dama yàgg bëgg way su ma daan jàng école sax di toog sax ma daan jàng sax ba si yàgg damay toog foofu di siif samay way fàttali naa ne sax gars yi ñu ngi jàng mooy siif samay way insha ma dóor ay zikar lépp laay boole def zikar Baay Faal ak lépp laa ci boole def way si mbëgg man su ma nekkoon di jàng sax dégg ay way am fële sax damay daw baali may jàng daw ci way mu nekk li may yàgg bëgg mu nekk li nga xamante ne am naa ci réew daal incha allah rabbi te am naa su njott bu rafet ni incha allah dina baax. mais tey si biir loolu noonu yëpp mais est ce que mën nañu xam bu baax kay nit ñi di dégg Pape Seck ñu bëri bëggoon xam kan mooy Pape Seck mais est ce que mën nga xamal téléspectateur tey si ban artiste nga inspiré ak ban artiste nga inspiré tey ba dugg si biir art bi si kan moo nekkoon sa artiste si artiste supérieur yi comme ñoom Youssou Ndour rek yooyu. waaw dëgg moom man Pape Seck moom dama nekk koo xamante ne ni ma ñëwee si art lépp sama yëfu bopp laay indaale. su ma ñëwee si art sama yëfu bopp laay indaale tamit am suñu jot tamit incha allah fas yéene liggéey ñoom fu ñu toll mu liggéey baroo ko loolu am naa njot boobu noonu te saa bu ma xëyee maa ngi ciy waa di bëgg ki nga xamante ne mooy nongolo. dañ ma koy woowee sax nongo moom dañ ma koy woowee Géejawaay yëpp ñëpp dañ may wax Pape Seck nongo. dañ ma koy woowee daal lu bëree te boobu sax dëgg gars yi ñoo ma ko wutal rek amaan dañ ko cee gis. waaw mu nekk mag bu ñuy bàyyi xel nag mi suñu papa nongolo. waaw gars yi dama ci di ma woowee tur boobu noonu tamit mais xam ne kon tamit ku ñu woowee nongo rek kon amal la yàlla defal. mais tamit tur boobu ma koy wuyoo ndaxte nongo ndaanan la nekk suñu mag nekk suñu papa nekk suñu lépp kon bu ñu déggee nongo rek dañ koy gën a rêvé di gën a liggéey kon di gëm ni incha allah rabbi li gars yi di wax dina baax. dëgg la ci ñu déggandoo ko baax a baax moom mi nga xam ne di suñu gan gi nga xam ne tey lañ moo ànd ak man tey nga xam ne tey bàyyiwul sax ma wét tey sama plateau ànd ak ay ñi nga xam ne ñooy ay am di jàmmam ay mbokkam ay frèram ñi nga xam ne foo tourné seen fa Pape Seck boo tourné gis leen si ginnaawam mais xam naa sax dama lay bàyyi nga daal di ma présenté ñoom ñëpp ku si ne ñii foog nga présenté leen ñi nga àndal nii foog nga présenté ma leen présenté ko téléspectateurs yi. dëgg la kii moom mooy Fallou ambiance. di sama doomu ndey di sama xarit di sama lépp waa tamit dañoo am suñu mag mi imposé mbaay mi ngi nii toog moom mooy imposé mbaay moom dafa mën lu muy def mi ngi nii toog mooy imposé mbaay kee tamit moom mooy Fallou waaw moom tamit dafa mën lu muy def pire waaw dëgg ñoo na suñu mag imposé mi nga xamante ne dafa baax
mënoon nañu ko wax ni ko imposé kañ dem émission mënul dem waaye dafa jóg ànd ak ñun sol dàllam waaw ñooñu laa àndal. mais xam naa nag dama lay bàyyi bu ko defee nga daal di ma wanal téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre rawatina tamit say fans ak waa Guédiawaye ji nga xam ne ñoom nga bàyyi ginnaaw ba ngay ñëw nga won ba débrouiller ma talent bi nga expliqué nga won ma gars yi kan mooy Pape Seck te dama bëgg na nga won ma leen bu baax a baax ati ñu dem tey lan nga ñëw ndil. dëgg Guédiawaye laa juddoo fa laa yoroo waay ndekete yoo zanta la mënul am lu mag fa mu juddoo le xale Guédiawaye lay safoo dëgg xam nga kan moo lay wéyal di ji dinaa la woo kaay di ji pako kaay ma waala xam nga kan moo lay woo Mariasin may sa bige maar ajum naar man ni ndum carka waay sigi ma sa jaaga may sa joor billaay si ay géwal di jëpp ko maa lay wayal tey maa lay wayal dama laa wolo ndeko di jëpp ko de lay wayal doomi Guédiawaye dama laa wolo dëgg dinaa la woo di jëpp ko kaay ma jiñ la dëgg daale di jëpp ko dëgg ndaa naan des koy doon ay waay ndaa naan des koy doon poko di jëpp ko dinaa la woo dëgg daali laa koy woo tey ma jiñ la di jëpp ko waaye duma fàtte sama waaja alsaan siri mam jaara borom États-Unis sama waay la dëgg daale waa ma woo ko di jëpp ko école boo dem am na dërëtëre di jëpp ko imposé mbaay seede ma fallu glas baay men seede ma way di jëpp ko taay laay waay di jëpp ko dëgg daale di jëpp ko fallu karamba sama waay la di jëpp ko laay bëgg a jiiñ man de may doomi Guédiawaye di jëpp ko Guédiawaye laa juddoo fa laa yoroo fa la màggee leeleleley di jëpp ko kaay ma woola di jëpp ko kaay waaye ndaanaan di jëpp ko ndaanaan moo lay woo waaye ayca tarkalla macha allah ça c'est une vraiment du talent quoi xam naa ne man maa koy tuddee moom Seck Ngari Pape Seck xam nga boo ne may sa bégé ma yaasin may sa bégé maar Seck yee ko moom Seck Ngari Seck ay ndaanaan kon mais xam ngeen dama koy woowee léegi l'ambassadeur de la musique sénégalaise l'ambassadeur de la parce que si on voit parce que tu as une excellente voix xam nga tubaab bi naan une excellente voix xam nga aussi tamit tu débrouilles bien tu parles bien aussi te yaa ngi woy bu neex moo tax ma ne il faut que nag jeune talent yi fi ne foo ñu leen di jàppale parce que wax naa ko Magic Land wax naa ko tamit biir Sorano parce que il est temps aussi ngeen jàppale leen parce que tamit ñii di nga koo laaj di nga koo soxla te aar bi laajte na leen ko ñoom instant bi ñu toll nii kon il fallait que ñu jàppale leen mais Pape Seck est-ce que mën nañoo xam bu baax a baax Pape Seck kii nii naka ngay dundee ak aar bi ak sa waa koñ waaw sama waa koñ moom damay seetlu dara sax su fa waykat duggee lu mu mag ko ci mel ne Ousseynou Seexu yàlla bi sama doomu ndey daf may dooleel ñu may jàppale ñëpp ay Suna Njaay cité ñëpp di ma jàppale daal aw ma seen ay fay daal di leen wax ñoom ñoo tax dinaa way lu bare du ma ba ñoom daal loolu dëgg la mais instant bi est-ce que Pape Seck am na staff bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy couvrir di ko jàppale tamit si lépp li nga xam ne moo ngi ciy jublu di ko def waa xam nga loolu day metti surtout boo nekkee jeune talent day metti kon pour ñu xam sa talent dëgg day jafe pour jàppale gi ngay mën a am dëgg doo koy gis day metti trop ndax pour nga am staff bu topp si ginnaaw dëgg bu dëggu daal moom moo jafe waaye damay am koo xamante ne kooku mooy Ousseynou Seexu yàlla bi moom mun jàpp naa mooy sama manager mooy sama lépp ndax su lu ma nekk rek su ma tourné dinaa ko gis dina ma dooleel dina topp sama ginnaaw di ma jàppale lépp bu ñu songee concert sax moom ñooy nekk ci affaire yi ñu song ko ba am victoire mu may jàppale ci lépp waaye affaire daal day metti trop waaye dañuy gëm ni incha allah dina baaxee si kanam
incha allah. ayca si moom Seydou Sow traitement ki nga xam ne tamit traditionnel di sponsor fii si Paco TV nekk fee nga xam ne mooy Pikine Technopole di ko nekk nag ki nga xam ne nag nee naa leen day faj ulcère diabète ballonnement de ventre rawatina tension bi yëg di wàcc sax da koy régulariser dafay raxas deret di yokk coot ay produits macha allah man jaas taamu naa ko kon tamit ni ma leen koy waxee saa su ne nañ leen dem taamu ji ki ngeen xam ne mooy Seydou Sow mais maa ngi koy may waa Pikine gi yëpp nag moom mi nga xam ne mooy Pape Seck li mu fi def gis ngeen ni mel ni yombul parce que boy bi il chante bien il a une voix extraordinaire moi j'adore billahi j'adore parce que li yombul nga nekk comme tey mbalaxmaan bi jël nii di def playback nii en ordre nii te sans clavier parce que damay gis fii jeune temps yi bëri ñoom bu clavier tegul même bu instrument yi sama yeeg bongoy tegul ñoom faw clavier tegul pour ñu mën a yëkkati seen bopp seen baat mën a yëkkati seen bopp mais est-ce que Pape Seck yow instant bi nii yaa ngi def ay focalisation si maanaam defar voix yi affaire de genre waaw loolu moom jàpp naa ne moom loolu naturel la man clavier man benn sabar sax bu tegoo damay way te su ma nee der nga dégg aar pas sabar sax su ma nee der simple rek maag yow kese rek da ngay dégg aar pire man pas sabar pas dara loolu dafa nekk loo xamante ne dëgg deret la waaye ak tarbiwu ak bëgg ak toppe loolu waral loolu ma gëm ni mi ngi si man ndax man laataa maa way damaa toppe tarbiwu di jàng di xool di toppe di tarbiwu ba xam ni aar bi fii la lu ma amoon baat am na ñu ma doon woo naa ma kaay ma defal la son nii ma leen xaar la rek bu damaa bëggoon a xam dëgg lii musique waaye saa yu ma ko tiimee di ko def man day jaxasoo ak man parce que damay xam ne direct la ba pare tarbiwu naa ko ba pare mi ngi si man ba pare mun naa ko pire loolu waral maa ngi ñoom sax bokkuñu tey ngay dégg pire tey ngay xam ne maa ngi ñoom bokkuñu dinaa see xam dara téléspectateur nañ ci xam dara mais maa ngi jaajëf lu baax a baax waa quartier bon rawatina tamit waa Angleterre Idi Diagne Italie tamit Modou Kadji du ma ko fàtte mukk parce que ami d'enfance yëpp maa ngi leen di jaajëfal Absa Fall depuis la France Ndeye Amy Ndiaye aussi en France Awa Mané en France maa ngi leen di jaajëfal lu baax a baax man tamit Diaz yàggul tuuti léegi ma ñib si waat dama fay ñëw fekk si leen man maa ne ko wax toog Sénégal neexatul quoi Sénégal dafa neexatul mais groupe BPG bi maa ngi leen di jaajëf bu baax mais aussi di jéggalu la fois passé si rëkkante bi nga xam ne jotoo leen ko toppee ma ko kar Diaz yaa ñu ko diggoon xam nga rek yaa des petits problèmes de technique kon ñu ngi koy jéggalu baax a baax mais bu Pape Seck bi duggee rek ngeen bég te kontaan man Diaz maa ne ko digtal ma koy def te incha allah da ngeen koy gis ndax wax bu nar a neex dina dugg may gi génn xeeñ brochette mais li samay kàddu mais xam naa nag Seck téléspectateur doyaluñ si yow man tamit du ma doyal si yow ñii tamit duñ doyal si yow caméraman bu ñaaw bi moom du doyal si yow sama animateur u séeréer baa ngee moom DJ Sarr léegi xam naa dama lay bàyyi na nga lobbaliwaat man dama doyal rëkkante bi laa woote damay dangan di lobbali waaw ni ko DJ Sarr DJ dina la woo ar bi boo ci nekkee boo namee découragé xanaa xam yoonu ndaw du gaaw bul découragé ni ko DJ Paco ar bi dafa yaatu ku ne da ngay bay sa waare ar bi dafa sakkan du ko jug des koy saame ma ñëw aar bi dafa sakkan du ko jug des koy saam ku ne jël sa part ne ko DJ Paco tey ma way la doomi garmi nga dégg naa sa yaay dafa liggéey sa kër baay DJ Paco doo des ginnaaw ne ko DJ Paco xanaa xamoo aar bi dafa sakkan du ko jug des koy saame saam ku ne jël sa part DJ Paco yoon wit nii la yoon wi boob ci nekkee yoon bi ba ki nekkee boy ti la découragé DJ Paco daa yàgg ca kanamee DJ Paco ne ko DJ Paco góorgóorlu kon yoonu ndaw du ga kii sama ramba ay DJ Paco góorgóorlu kon yoonu ndaw du gaaw ne ko yoonu ndaw ay DJ Paco góorgóorlu yoonu ndaw du gaawee DJ Paco tey ma way alsaan borom États-Unis série Maam Jaara bàyyi Seex ak Aja allu sama waaji wan ma yoon wi allu série Maam Jaara borom États-Unis lay woo allu série Maam Jaara wan ma yoon wi lay waali waxoon njëga oro laa lay waxee soo ma jiito xaar ma ñëw alsaane wa borom États-Unis dinaa la woo ne ko bàyyi Seex ak Aja allu woon naa la bàyyi Seex ak Aja allu woon naa la borom États-Unis bàyyi Seex ak Aja kooku mooy série Maam Jaara yaa bëgg Serigne Cheikh Saliou yaa bëgg Serigne Moustapha Saliou borom jurul la xabaan bàyyi Serigne Cheikh Saliou tey ma woo la
ay ne ko kaay de góorgóorlul ne ko yoonu ndaw du gaaw ne ko kaay de góorgóorlul yoonu ndaw ay DJ kaay de góorgóorlul yoonu ndaw du gaaw góorgóorlu góorgóorlu dëgg daal teg ma bàkku ku baax ne ko teg ma bàkku ku baax ku sagal ndayam doo ko dagg ne ko poko kaay jom ja daa bëri teg ma bàkku ku baax ku sagal ndayam di ja poko kaay jom ja daa bëri di ja poko dinaa la wel dëgg sa yaay daal liggéey sa kër baay di ja poko doomi gar mi lay woo di ja poko bi dafa yaatu ku ne ngi bay sawar dëgg di jëpp ko kaay ma woola di jëpp ko ar bi dafa yaatu ku ne ngi bay sawar di jëpp ko Pape Seck dafa génne fecc bu bees loolu lu mu Pape Seck dafa génne fecc bu bees loolu lu mu ay jëlal booy ne ko rang sa pipa fecce bu bees ne ko rang sa pipa ay feccal ne ko rang sa pipa ay feccal booy ne ko rang sa pipa sigi ma sa jaaga ma jaaga may sa joor bilay si poko Pape Seck dafa génne fecce bu bees loolu lu mu Pape Seck dafa génne fecce bu bees loolu lu mu ay jëlal waay ne ko ay jëlal waaw ne ko ay feccal waaw ne ko rang sa pipa ay jëlal booy ne ko rang sa pipa sikil ma sa jaaga ma jaaga may sa jo ne ko kaay waay man ma lay wayal jëlal non man tey yëngu naa mais Pape Seck lii garaaw na li ngeen def garaaw na ndeysaan macha allah xamatuma lu ma war a def man instant bi mais dafa mel li ngeen def nii noonu yombul yëkkati ngeen jazz séeréer bi sax nga xam ne démb la commencé dégg wolof tey yëngatu na sama caméraman bu ñaaw bi moom tamit dub su moom mi nga xam ne tamit doomi DG borom télé bi ki nga xam ne mu bàyyi ma moom télé bi yi nga nu mu gàttee nii moom la bàyyi ji moom télé bi moo tax mu gàtt moom bàyyi li ki waroon njool lépp si doom ji la def gàttaay bi moom mu njool bi moom du passage ñu ngi koy jaajëf baax baax DG Pape Saw Plodier yi Lam Toro ak soxnaam si nga xam ne mooy Nene Saw di tamit sa yaay ju baax si ñun bëggal ñu boppam tamit bëggal boppam télé bi tamit képp ku fi nekk rek bëgg na la te xam naa ne Pape Seck yow moom man dinaa def ay démarches dox jàkkaarloo ko ay autorité ak ay nit ne leen nag il la fallait waaw bilaay il la fallait ñu jàppale leen quoi waaw Pape Saw moom sa télé bi da nga kaa war a woo moom day ñëw di jesaar Pape Saw waaw xaw ma nañ nga koy làqee si séeréer man maa la wax nga dem si biti nga woon ma Pape Saw ne ko dem ñëw léegi wuy na nga koy wax yow dama lay bàyyi sax nga tàggal ma ko moom buy ñëw dama bëgg nga tàgg ko mu ñëwee xolal jox la junni yeeg 10 000 yi waaw Saw Plodier Lam Toro bitim réew mais est-ce que mën nañoo xam bu baax a baax ndax Pape Seck si ay projet lay liggéey wala instant yaa ngi nekk say single waaw maa ngi nekk ci ay projet maa ngi waaj benn album loolu maa ngi waaj benn album boo xamante ne moom su génnee moom rang sa pipa bi moom mi ngi si waaw rang sa pipa bi gars yi bàyyi leen ko fi nag maa ko moom de mi ngi yëngal dëkk bi waaw waxal gars yi ñu bàyyi ko fi ndax maa ko moom rang sa pipa mi ngi yëngal dëkk bi nañ bàyyi yëfu jàmbur bàyyi leen yëfu jàmbur nag ndax mi ngi yëngal dëkk bi moom maa ngi si yëngal dëkk bi waaye ci télé bi fii laa ko génnee ngir yàlla rek bàyyi leen ma ko fi waaw te ma génnee gars yi jël taxaw di ma xool loolu dafa yomb mais ma ko fi bàyyil rek waaw dëgg rang sa pipa bi moom waaw rang sa pipa bi waaw ay fallukaay jëlal rang sa pipa ay jëlal booy ne ko rang sa pipa ay feccal booy ne ko rang sa pipa non lii faw ma mën ko rang sa pipa bi faw ma mën ko mais ba ñu xoolee tamit Pape Seck c'est une jeune moom ndaw la mais dafa nekk si yoon dem di ñaan yàlla mottali nag lépp li nga xam ne moo nekk li nga xam ne yaa ngi koy ñaan si sa carrière mais tey bu ñu di dégg nañ ne Pape Seck le 30 décembre bi tamit dafa war a woote mais tey si biir woote bi est-ce que mën nga ñëw expliquer bu baax a baax tamit li nga xam ne si ngay jublu si la 30 bi ak lan nga si waaj ak lan la si nit ñi mën a séentu tey waaw le 30 décembre bëgg naa ci def lu garaaw
bëgg naa ñëw gën a wanewaat sama bopp géejawaay ndax géejawaay moom da ngay romb sax ñoom ñoo koy wax ndax Pape Seck da ngaa mun yàlla na la yàlla teg loxo xam nga ñaan boobu dafa fort kon tey moo tax sama koñ ba ma dëkk doon tëgg ay concert di ko yóbbu feneen di ko yóbbu ay feneen waaye tey dama leen kaay leen fi ma juddoo fi laa leen koy may fi laa leen koy defalee kon tey ñoom ñëpp nag ma xaar géejawaay Massa Sam gi yëpp gi ma juddoo fépp doomu géejawaay ndaxte man billaahi wallaahi géejawaay dañ may teg loxo damay gis su ma dugalee clip sax balaa maa tourné gis ay 1000 vies te bu ma xoolee ci biir ci commentaire bi yëpp ay doomu géejawaay lañu. dëgg la kon man ñoom aw ma seen fay. loolu man xam naa si dara. aw ma seen fay ñu nekk ñu may jàppale dëgg. man aw ma dul géejawaay su ma ñëwoon sax taxaw ci ginnaaw sax programme jàmbur su ma ñëwee du ma taxaw ci ginnaaw ndaxte su ma mayee ñaar minute dañuy yàq programme. ndax su ma taxawee ci ginnaaw rek ña ngay yuuxu Pape Seck ku la bëgg rek moo la defal loolu. léegi mujj gi boo nekkoon artiste bu mag sax boo tourné da nga may jox micro bi. ndax da ngay mujjee xam ne kat kii dara la fii. dëgg kon man ñoom aw ma seen fay ma leen wax ne 30 décembre da ngeen ma xaar foofu imposé Mbaye ak Fallou Galas ma ñaari Fallou yi ñëpp a nga fa. leen woo yi ñëpp a ngeen ñëw di ngeen gis 100% ambiance te di ngeen dégg ay woy pire. waaw loolu moom xam naa dinañ ko gis ba pare dinañ ci defaale benn surprise ne leen wan album bi ñuy waaj a génnee ni ñu ko tuddee ñamal leen si tuuti ngeen préparé ko incha allah rabbi. waaw kon di nga si ñamal. kon loolu dina nekk li nga xam dafa neex waaye xam naa ne dañuy dem daagu rek si dem ba biir pub seet ji ñi nga xam ne ñooy partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo accompagner mission Rekkante bi ku si mel ni monsieur Seydou Sow borom ki nga xam ne moom lu mu fajul baaxul acca dellu siwaat si plateau acca suñu dem pub dellu siwaat. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangook di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kàttan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419. ok ñu dellu soit sur plateau si seen émission Rekkante bi ak invité bi nga xam ne tey mooy gan si biir plateau bi doon ki nga xam ne tamit c'est une jeune bi ndaw mais ki nga xam ne tamit day bañ te dafa bëgg te li mu bëgg yàlla na ko yàlla mottali li muy bañ tamit yàlla bu ko si yàlla jubal mukk yàlla na ko yaa suñu borom di jubanti di ko jàppale tamit si ay pexem noonu yi parce que noonu yee doy waar noonu dafa bëri fii ku dund am nga noonu waaye man Diaz moom sama baale kuy waa sa ñay nekk sama ginnaaw di wax ma noonu laay dundee mais Pape Seck est-ce que mën nañoo xam ndax yaa ngi am ay aide financière mooy ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale si côté financement. waaw côté boobu waaw ñu ngi ciy gis par kenn ñuy bëgg wàlle saa njaarim doomu géej waa gi saa njaarim moom daf ñuy woo dañu xelal bu baax dañuy wax ni Pape Seck da nga mun góorgóorlu day baax conseil am rek xeebu na ko ndax saa njaarim dafa baax day ko xam aar di nuyu waale Kiné Kébé sama benn jigéen mu dëkk Géejawaay day jël alalam def si man Kiné barki Seydina Muhammad ay ñoom Fat Sey ñi mu toogal ñoom ñëpp barki yonent bi ak ku ci mel ni Suna Njaay maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm nag Alsaan borom États-Unis kooku moom fàttewu ma benn yoon mu nekk sama waay bu baax a baax Ousmane mi nga xam ne kon Fat Sey la dëkk dina ma dooleel waaw di ma kàttanal di ma dooleel bu baax a baax ak Ousseynou Seexu yàlla bi waaw di nuyu wàlle suñu mag imposé Mbaye moom guy gu daar gi la moom sax moo tuddee ndongo ba ndongo bi commencé law imposé Mbaye mi moom mooy imposé Mbaye doomu Géejawaay lu ma imposé wul baaxul waa ay fàllu la àndal ak fàllu ambiance ñi nga xamante ne ñoo nekk sama doomu ndey fu ma ne maa ñoom ñooy nekk dañuy bokk fanaan di yeewandoo di wax ni kat waaw ñu ko ñaan nag ñi dem ba koy àndandoo ay États-Unis fépp comme ànd bi ni yàlla bu mu nekk hasard nañ dem ba koy àndandoo fépp
waaw ndaxte doomu aadama moom boo nekkee jeune talent nekk si àdduna dama dégg gaaram wor yi dafa bëri. ma naan gars yi wor yi dafa bëri waaye nit ñi dañoo wutee. nit ñi dañoo wutee ndax baaraam dañoo wutee noonu la nit ñi wutee kon nekkul ñëppay wor. kon ñi may ànd ak ñoom ni may ñaan suñu borom di ma defal ba may dem ay tournage àdduna fépp dafa ànd ak ñoom incha allahu rabbi. ndax loolu la wolof njaay naan dégg ak déglu bokkul ndax di nga déglu te doo dégg waaye boo bëggee dégg da ngay déglu li nga xam ne loolu nga war a déglu mais yaa xam lépp li nga bëgg ci carrière bi man jaadam la koy ñaanal yàlla na la ko yàlla defaral xam nga ibbil la lépp tamit seen ànd bi tamit ni mu mel di mekkee ni yàlla gën koo continuer mu gën a ànd tey ba ngeen dem mais instant bu ñu xoolee est-ce que Pape Seck yaa ngi des sa connaissance extérieure ak artistes supérieurs yi comme borom tur yi fi nekk comme ay ñoom Sidi Diop biir géej waaye googu noonu ay ñoom Mboy ma jaga de genre. dëgg la aar bi daal dafa demee noo xamante ne moom gars yi nekk ci kaw rek tàllal seen ñaari tànk yi bañ ko jàll. man ñëpp laay fël dama te seen tànk yi jàll damay doomu géwal dama cee bokk. dama koy jëli. ku tàllal tànk di nga ko bank dama ko jëli. non gëm naa la. man ñooñu man amul kuy taxaw si aar si àdduna. ma lay bàyyi xel mënut ne. dëgg la dëgg la maa si may sa biige maar. ajum naa ma des doom carka dem ba ca lambaay ñunoo ñun fara maa ren dama cee bokk. dama dem ba nguraan samay maam xool ma ni ma yow Pape Seck da nga bokk ci aar dama jëli ko te ñëw kon man dama dem jëli aar bi te ñëw ku talal tànk beleñ dama koy fël sànni ñoom ñëpp nañ dindi seen tànk yi ma jàll ndax xam damay jëli la may jëli ku talal sa tànk dama koy dindi jëli la may jëli man damaa gëm ni dama koy jëli gëm-gëm rek waaw jama taax te da nga ànd ak gëm-gëm te koo ma ci géewal bu ñëwee koo ma ci géewal bu ñëwee ma wan na ko maa ko daax li muy def biir dama koy wan ni pomme wuta naag new koo ma ci géewal bu ñëwee ma wan na ko maa ko daax li muy def waaw man duma leen daw ñu wax ni nañuy bàyyi xel boo yëgi suuf te xam ne boo suuf ëllëg ñooy téye ji aar bi de te ku galañ sa tànk rek yaa xam ne yaa fay toog sa jour bàyyi ñu si ginnaaw di xool gàtte boo dañuy yëg de man damay yëg de waaw man moom nu may wax si teel rek aar bi dafa ma jaral ndaxte man dëgg-dëgg aar dafa bokk lu mu yàq sama jàng aar dafa nekk loo xamante ne sama yaay dafa maa xool ni ma billaahi dinga ki sori dama toog dëgg samay mbokk xam ni lii dama ko mën te dama ko bëgg ñëpp di ma si jàppale kon damay dem jëli ko ndax li nga def si dama am benn bis man sama booy dem tubaab jëlaaw tarbiwu aar 1 mois laa tourné taxaw ne dëgg maa ngi soogee xam artiste laa léegi jëli rek a def waaw loolu la leen bëgg a jëli insha allah digga gaas la ñaanal yow it yow télé bi dem ba nekk ay télé yu bëree di kontaan ci yow bu baax a baax invité bi ñu invité fii di kontaan loolu ci yow insha allah rabbi waaw mission DJ Jazz nag c'est juste pour soutenir aussi et mettre en bon chemin les jeunes talents mooy nouveau ñi nga xam ne tamit di ñëw parce que bu ñu xoolee jeune talent bi lépp li may faral di wax DJ Kheucha 2S nee naa ko jeune talent yaa ngi si biir banlieue bi mais jéemoo leen a chercher léegi man Jazz foo ma chercher leen foo ma génne leen te dinaa leen génne parce que man jeune talent la moom tamit jeune talent la man ndaw laa moom ndaw la te nous sommes l'avenir de ce pays donc pour demain donc il nous fallait que ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñu ñooy jàppalante suñu biir kon su may dox si mbedd dégg ñu may remercier dama naan c'est parce que sama wareef la dama ko war def su ma ko defee dama ko war def su ma ko war def dama ko war def waaw mais xam naa nag dama lay bàyyi nga daal di ma présenter nag ñoom ku si nekk woon ma xam nga ma ni fam quoi cappeem waaw kii moom mooy Fallou ambiance borom tama bi Fallou est-ce que doo leen ñamal borom tur bu neex bi ñamal leen rek kii mooy sëñ Fallou waaw gis nga loolu loolu cukk naa kii nag moom mooy imposé Mbaye borom Géejawaay kii mooy imposé lu mu defa neexut imposé yor na tur bu neex barki yonent bi waaye tur bu diis asalaamaaleykum lu mu ta ñàkk foog moom waaye Pape mii de sama rakk lool man mi nga gis maay imposé Mbaye borom Géejawaay borom sabar yi ak batterie ak clavier yi bi mu ñëwee na ma grand damay dem télé dama ne ko amul benn problème dinaa la gunge ba mu neex bu ma waroon a jouer sax dama fay bàyyi booy yi ñu jouer mais dinaa ko gunge ndax sama rakk la te ku baax la ku bëgg aar bi la te ku bëgg li muy def la bëgg li muy def nag moo tax man mii moo koy jàppale te yaakaar naa ne yow it di nga ko jàppale ndax DJ yow it ku am solo nga ci aar bi ndax damay faral di wax aar bi sunu aar la nan ko liggéey ndax boo liggéeyee ma liggéey rek réew mi dafay naat te yaakaar naa ne sama maam nee na xel xelay dox xel xel koy doxal waaye doo lay jëndum ndox waaye ku sooy ab bopp réer lambat saw kaa ngi aar nag dafa am lu ci ne
loo xam ne boo ko toppee di nga ko am ndax ñun ay ndaw lan waaye suñuy mag a ngi ci kaw te loo doonut ab dongaam doo doonub sëriñam dañuy tërbiw rek heure bu jotee rek yomb yàlla leen yàlla defal jàmm may leen jàmm télé bi tuwaar fukkaala macha allah yàlla na ko yàlla ñëpp dégg ñu ngi ñaan ñëpp nag di jëpp koo ngi nii tuwaar fukkaala macha allah waa Guédiawaye maa ngi leen di wax ñëw leen mbir maa ngi fii la ne ku bëgg ñëpp dégg la wala nga bëgg neex ñëpp na ñëw fii ci studio di gëpp ko loolu maa ngi koy wax tous les Sénégal merci ako ayca kon dama lay bàyyi nga imposer wan ma li tax nga des imposer. rëkkër ngéwal la la réew mi doyee bu tëggul rëkkër ngéwal la la réew mi doyee imposé taggal rëkkal ngéwal la la réew mi doyee yow dëgg la soo tagul rëkkal ngéwal lu la réew may doyee te man naa la tëggal rëkkër ngéwal eey la la réew mi doyee doyee bu tëggul rëkkoo ngéwal lu la réew mi doyee imposé rëkkal taggal ngéwal la la réew mi doyee soo rakul taggal ngéwal lu la réew may doyee mbay tar ba jine mbaay mbay doomi géwal piir mbay tar ba jine mbaay mbay doomi géwal piiro su fi mal jokkulu jagee ma ca sugeer anta mbaay ak daawuru mbaay xoolal mu ndaay sama maam way ko mbay doomi géwal way ko tëggal rëkkal ngéwal la la réew mi doyee waaw waaw waaye boo tëggul rëkkoo ngéwal lu la réew mi doyee billaay taggal rëkkal ngéwal la la réew mi doyee imposé boo tagul rëkkoo ngéwal lu la réew mi doyee waaw ay waay Samba imposer nga non imposer nga. mooy imposé baay. noonu lay demee sax incha allah noonu la nag ndox moom du bàyyi yoonam. fa muy jaar rek lay jaar. léegi ma dem daa mel ni si Baye Bongo. waaw. sëñ Fallou borom tur bu neex bi. aye asiyawo Gaga Jazz jël na ko be DJ Jazz jël na ko be DJ Jazz jël na ko be Fallou aye siyawo waaw nga suus arbitre da ngay suus nga suus waaw ndeysaan ñoo leen gisandoo bu baax a baax moom Pape Seck ak groupe am macha allah imposé sëñ Fallou yi kontaan naa trop li ngeen def rafet na lii moom c'est un talent quoi di leen di wax ne kontaan naa trop suus bi moom ça m'a touché suus bi ça m'a beaucoup touché xam ngeen ne suus dafa xew mais li ngaa kab ne naan gis ngeen suus bi si réew mi bu ngeen sewxu réew mi dina jaxasoo waaye nag dëgg nag maa ngi ko dëggam ndax fa ma toog maa ngi suus waaye ñee fañ caméraman ba fa mu taxaw a ngay suus war a bës bouton arrière di bës bouton avant séeréer baa ngay suus moom tamit Sénégal a ngoon kon suus mi si réew mi yëngal na dëkk bi et loolu si biir loolu maa ngi koy jaajëfale tamit bépp fans bépp téléspectateur bépp doo am di jàmm bépp doomu nday rek bi nga xam ne yaa ngi safoo di suivre seen émission rëkkante bi maa desee kontaan teeg mbégteeg bànneex bu baax a baax leen di wax ne man Diaz kontaan naa mais Pape Seck xam naa dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak fans yeeg téléspectateurs yi laataa nga ma leen di joxel dernier morceau bi. waaw di leen jox rendez-vous le 30 décembre le 30 décembre na ñëpp ñëw Guédiawaye Massé Sam maa ngi jox ñëpp rendez-vous ñu ñëw ma ànd ak ñoom fetoo ak ñoom ñu dégg way pire ak ambiance waaw maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn képp ku may bëgg daal woo naa la ci bis boobu nga ñëw incha allahu rabi maa ngi woo ñëpp incha allahu rabi waaw di tàggatoo ak yéen nag kon ba 30. waaw waaye daal rang sa pipa bi moom xam naa ne Sénégal gi yëpp rang sa pipa bi la ñuy xaar rang sa pipa bi foofu lañ koy dóoree damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ravancé wu ñëw Guédiawaye Massé Sam ma dóor leen rang sa pipa ba fajar Diaz. waaw. waaw jeex na taax. yàgg ñoom ba fajar teel laa lay wax ni waaw te 19h lay samp nag jëm ak génn ba fajar. jeex na taax maa ngi woo télé bi di Diaz woo naa la fa de. dinaa nga ñëw nga xool ambiance bi ak Guédiawaye nga xool gaay ni nga ma bëggee. incha allah rabbi woo naa la fa. non kon DG programme Baye Fall yaa ko dégg Pape Sow Poulo yaa déggal sa bopp dañu maa woo nag la 30 décembre man lu ma gën a neex si la 30 parce que le 29 décembre mooy sama jour anniversaire. kon la 30 ma war a wàcc Guédiawaye kon loolu dafa dina neex. sama ñaari gàddu koor yaa ngi ñoom ñaar laa nar a àndal ñu nar maa la jëlati nag
ñoom moom boo àndee ñoom dañu jënd lu du saseeg ndox man loolu rek tax sawar ma ànd ak ñoom ndox rek fii lañ jëm si sees keroog dañ ma ndox ba ma jéppi sama bopp mais xam naa maa ngi tàggatoo ka di joxe di daje nag ba beneen yoon di tàggatoo di si jaajëfal ki nga xam ne mooy Kumba Diop njóobeen bi ba si biir groupe Deggo maa ngi jaajëfal tamit mami laay ma diine moom mi nga xam ne jënd montre bu bees tàkk na teg si xaalis bu bëri ne ma jaas solal montre bi foo dem sol ko dox ak moom mais xaalis bi maa la jox nga jël def ko sa poche doxantoog moom mais xam naa dama leen di bàyyi nag ngeen daal di jox téléspectateur dernier mot sax mais bu leen fàtte suus bi nag suus bi moom bu leen ko fàtte way ki nga xam ne dama kaa bëgg sama mag Wally Seck moom mi nga xam ne sama mag la ci aar bi te ñu bokk nag bokk direct kon dama xëy tëjee moment Wally laa koy tëjee daal lay amee ba mu neex ndax du ko tëjee rek sa pipa bu mu jeex ne ko nga gis sama yoon ni mu bindoo ak sama yoon ni mu leere nga war a mën a nangu yàllaay dungu yàllaay dogal lu mu metti metti teral na ma waaw ndax jërë bi ma ko delloo tarbiyu naa la ba am ci nga neel dimbali nga ñeneel mesi yow jële nga ma fi yóbbu ma fee te dugal na ma ci xoluk jaam ñe mesi wane na ma ni ko sambay mbayaan ca diggalal moo la tere sew te ay ngoyaan di de jaas ni ko sambay mbayaan ca diggalal moo la tere sew te ay ngoyaan di de jaas naa la woo ma ñëw doomi gar mi ngaay di de jaase waa la woo pap sa wooyi doroodo dëgg daale ay paaboo saw dinaa la woo dëgg daal waaw paap de neexu leen waaw pap saw de neexu leen pap saw ñun ñoo la bëgg ñun ñoo ko bëgg ne ko sigil ma sa jaaga ma jaaga may sa joor billaay si ay DJ Jazz ni ko rang sa pipa ay DJ Jazz ni ko rang sa pipa ay DJ Jazz ne ko rang sa pipa yow DJ Jazz ba yaa ngi suus ay DJ Jazz ba yaa ngi suus ne ko DJ bu baax dafa war a suus kat kon suus DJ bu baax dafa war a suus kat DJ bu ay dafa war a suus kat ne ko DJ bu ay dafa war a suus kat su baaxee ñu dem kaay waay cabadabadabada suus dat suus dat suus ewa suus dat acca kon merci à l'équipe technique et à l'équipe coordonnateur donc ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon tamit si technique bi ko si mel ni Ousmane Sow pour le jeexee DJ Sarr mi nekkoon tamit si li nga xam ne mooy gros plan yi maa ngi koy jaajëfal baax a baax acca xam naa fa la ñu daal di jaar mes menteng joxe di daje tamit ba beneen yoon waaye nee naa leen émission Pape Seck bi dootul amati Sénégal man maa leen ko wax man jaata di ngeen sa xam dara acca bàyyi à tous et à tous hey su fekkee dafa war a neex